الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته maa ngi nii sama moromi jaam yëpp di bokk jullit yi maa ngi nii sama moromi taalibe yëpp di taalibe murid yi maa ngi fàttali sama bopp di fàttali sama moromi jaam yi di fàttali sama mbokki taalibe yi li ñu fi andi li ñu fi bàyyi yàlla sama borom li fi yonent bi maa ngi tuub sama moroom jaam yëpp maa ngi sàkku ndimbal yàlla ak xéwal yàlla yi nga xam ne da koo def ngir maa ngi ko jaam yëpp amu ci soxla tab bi jeexee te bëgg ko laaj yaa ma su ko jaay lu gën a kawe laaj ko koy laaj xëy ak sant ko xam nga saa ko jur nu sant ko jaamu ko ak nu sant ko maa ngi sant ko jaam yëpp ay fàttali nag moom ku ko yàlla sama borom di ko jéglu yàlla sama borom xewale yi nga xam ne moo ko jàngale ba digg ko laaj tam bulu jeexee te bëgg ko laaj mu koy laaj mu ceeg njëriñ ak yokk dimbali suñu diine lislaam yi fekkoon ceeg ndimbal maa ngi fàttali waxtu yi maa ngi ciy fàttali asaka yi may ci waxtu yi la ñëpp dañ ko konat jëme ko fi ko yoon jëme ومساكين الخارجين الفقراء والمساكين وعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم والرقاب والخائفين في سبيل الله yëpp dañ koy fàttali parce que def na bu baax a baax nag parce que kenn ku nekk góorgóorlu rek ci islam ak yi ma ko fàttaloo julli juróom ak aj ko mën ñu ngi koy jéggi yu baax ne jéggi leen di sunu borom jéggi sunu borom te jéggi leen di sunu biir morom te ko ne da ngay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom da nga bëgg ko jëfante yow nga tàmbalee ko sa bopp te ku ne nga gën a seet la yey nga gën koo seet la nga yeewoo bañ a tabi mi nafsikal aadaaba ak taayiban bi asaaba kon nga gën a seet la war gën koo seet la war ci yow at yi nga xam ne itam moo yóbbu naf yi yëpp noonu koy fàttali ci la tudd la tudd yi ayut waaye maanaam sa borom sa morom bu dee sa yëpp dara bëgg a weer sa borom ak bu dee sa yëpp dara ko bëgg a jégal kon nag mooy borom moom dana seet su lay bopp rek te yëpp jégul suñu borom ñaan mucc gis ko yaag